macha allah mbokk yi xool leen ñu ngi alhamdulilah wallahi soo xoolee lii nga xam ni da ngay sa xel fu muy dem mooy da nga naan allahu akbar soo ni allahu akbar di nga xam ni allahu akbar a du sens. regardez xool leen allah subhanahu wa taala hada xalqullah fa aruni maada xalaqa alladina min duni comme l'a dit allah subhanahu wa taala nii la ko waxee ca suratu luqman mooy ca première page ba ca suuf mu ne xool leen mbindinu borom bi subhanahu wa taala allahu akbar wan leen ma ñeneen ñi ngeen yaakaar ñi ngeen di jaamu ñoom lan la ñu def xool leen lii yëpp yàlla rek a fi ne wallahi yàlla rek lii dafa rafet t'as même pas de mot wallahi kullu ma faalahu aljalilu fa huwa aljamilu lii dafa rafet macha allah donc marhaban à tout le monde en Guinée ici à Duki macha allah on est à Timbi à Pita Timbi Tunni donc Diaga Duki hein. Donc nous sommes dans la sous-préfecture donc de Dongol Touma district donc de Duki alhamdulilah mu ngoog daal ñu ngi leen di xaar incha allah yal na yàlla sàmm ñu may ñu aljanna yal nañu yàlla may aljanna yal nañu yàlla may aljanna musal ñu safara amin ya rabbi